bari na lu waral ñu bëgg sunuy téléphone saay su nekk ak fépp fu nu nekk daf ñuy may ñu mën a def ay nataal déglu musique nugg jënd ci billet avion wala xam lépp luy xew ci àdduna bi suñu téléphone yi ca dëgg-dëgg ay xarala yu yéeme la jafe-jafe bi nag mooy suñu diggante ak suñu téléphone yi ñu bari ci ñun mooy li ñuy njëkk a xool suba su ne saay sunu yeewoo ba noppi moom lañuy mujjee xool ci guddi gi balaa ñuy nelaw yenn saa balaa sax ñuy wax ak sunuy mbokk am na loo xam ni nag dafay dal ku nekk mooy gis ni la téléphone di jàppee ci liy jaar ci réseaux sociaux yi te du jeex ay waxtu nga topp rekk gis ni ñetti waxtu jàll na te yëgoo ci dara wala nga jékki-jékki jël téléphone bi lu ne nga ubbi ko fu ne nga dugg fa te yow bàyyiwoo xel ni sax yaa ngi foo ci téléphone bi dafa jot ñu jëlaat li ñu moom ci suñu digganteeg suñu téléphone jot na ñu bàyyi ngir tàmbaliwaat beneen diggante bu gën a sell tey nañ jàng ci téere Catherine Price bi tudd Comment rompre avec ton téléphone ngir xam nan la ñuy def ba mucc ci fiiru xarala yu yees yi limu nit yi jëfandikoo téléphone yi jéggi na dayo nekk na àndandoo ñépp ci àdduna daanaka bu ñu sukkandikoo ci lim yi dañuy wax ne nit ñi dañuy toog fanweeri waxtoog ñaar ci ayu bés bu nekk ci écran yi loolu moom daanaka xëy gu mat sëkk la sax ndax ñiy liggéey ñi ci ëpp dañuy def ñeenti fukki waxtu ci ayu bés bi Catherine Price leeral na ci téereem bi ni sax loolu dafa suufe ci gis-gisam ëpp na ko jafe-jafe bi nag dëgg ci wéy di jëfandikoo lu bari xarala yu yees yi mooy jeexital gi muy def ci sunu yuuri suñu digganteeg téléphone yi daa àgg ba mel ni laago ci Sénébar te lu ñu xalaat la ndax ay junni ingénieur ak ay designer ñooy toog di ci liggéey ngir ñuy mën a jëfandikoo suñu téléphone lu gën a yàgg sooy xool dafa jóge ci yéene bu baax mooy defal ñu service wala xibaar bu am njëriñ ak luy féexal xol waaye liy yàq day aju muy niñ koy gisee saa su nekk ci jafe-jafe xaalis téye sunu xel yi ci écran bi daa bari njëriñ ci ñoom ngir ñuy am xaalis ci publicité yi ñuy jàllale waaye lu mu mënti doon ci yéene bi baax wala ñu ciy jëriñu di am xaalis loolu du soppi lenn ci li jëfandikoo écran lu ëpp mën a indi ci suñu kàttani xam-xam ak ci suñu diggante ak suñu jëflanteek nit ñi ak suñuy jegeñaale mbokk yow nag ndax sa xol sedd na ci sa diggante ak sa téléphone ndax bëgg nga mën a yor sa dund bis bu nekk nga jëfandikoo sa téléphone ci yeneen mbir yu gën a am solo tey ci vidéo bi di laa leen leeral loraange yi ci téere bi indi ci suñu diggante ak téléphone waaye tamit ay dénkaane ngir nga bàyyi sa téléphone ci ñeenti jéego ngir tabaxaat sa diggante ak sa téléphone ci yoon wu gën a baax soo bëggee yokk sa bopp nga bëgg a yokk sa xam-xam ci sa dund ak sa liggéey aboneel ci chaîne bi ngir benn vidéo bañ laa raw ay misaal li laaja ngi bawoo ci test bi ñu def ci téléphone yi centre yi saytu addiction internet ak technologie def ko ndax danga jàpp ni dangay toog ci sa téléphone waxtu wu ëpp li nga yaakaar ndax dangay yëg ni doo xam waxtu wi nga nekk ci sa téléphone bëgg nga di néewal waxtu wi ngay jëfandikoo sa téléphone waaye jafe na ndax dangay faral di nelaw ak sa téléphone ci suufu njegenaay bi wala ci wetu lal bi ndax dangay téye sa téléphone ci taabal bi ngay lekkee ndax bis bu nekk dangay xool sa téléphone lu bari yoon donte xam nga ni amul lenn lu yees lu am solo looy gis su dee tontu nga waaw ci yenn ci laaj yi amaana danga am jafe-jafe ci jëfandikoo sa téléphone su dee loolu moo am nag xamal ni wéetoo ci Angleterre ci fukki waxambaane yoo jël ñeent yi bëgg nañu wàññi seen jëfandikoo ci téléphone waaye tëlee nañ ko soppi
liy waral ñuy toog lu bari ci écran yi donte xam nañ ay loram bu muy jur nga di ko bëgg bàyyi muy jafe mooy ne dafa am fu ñuy jàpp ci suñu xel nu muy doxee saay suñu jotee notification dañuy yëg bànneex ngir ni dañuy dañ kumpa ci bëgg xam lu xew ginnaaw loolu bu dee xibaar bu neex dañuy yëg mbégte yëg-yëg boobu day puus sunu xel yi ñuy bamtu mbégte moomu ba dangay dem ba soo jotee notification xamagoo sax lu notification bi doon waaye dangay yëg mbégte moomu loolu nag fiir la moo tax application yi lu ñàkk fayda ñu yónnee la notification ak yeneen fiir yu bari ngir doo mës a bàyyi sa téléphone tàmm gi ngay tàmm lool nag day tax nga dem ba téléphone bi boo ko gisee rekk faw nga jël ko doo ko tey jeexitalu yàgg ci téléphone yi nag ak écran yi bari na mën na yokk sa jafe-jafe teewlu muy concentration wàññeeku ci mën-mënu xalaat ak jàpp muy réflexion ak mémorisation nelaw yu dul wàccee coono wala coono xel ak stress bu gën a yokk rax ci dolli li muy yàq ci suñu diggante ak nit ñi ci àdduna lu ñuy gën a bëgg suñu téléphone lu ñuy gën a néew lu ñuy def jaxasoo ak suñuy mbokk suñuy jege ñaale jàpp ne benn message wala vocal rekk doy na rax ci dolli nag xarala yu bees yi dañu lay gën a xëcc sa xel ci mbiru caaxaan dafay gën a bari lu ñuy gis ay nit ñu daje wala ñuy lekk ak seeni mbokk wala xarit ñi ci ëpp ñi ngi tëju ci seeni écran waxtaanuñu ak ñi fi nekk waaye ñi fi nekkul ngir mën a am diggante bu gën a wér ak suñu téléphone Catherine Price joxe na 4 jéego ngir bàyyi suñu téléphone ngir tàmbaliwaat diggante bi ci anam bu gën a wér jéego bu njëkk mooy taxaw seetlu jubluwaay bi du dog ak suñu téléphone léegi-léegi ni bépp diggante boo bëgg dog danga war a taxaw xalaat xool li dox ak li doxul kon li njëkk mooy nga def taxaw seetlu ci sa diggante ak sa téléphone noo koy jëfandikoo téléphone bi bis bu nekk ñaata yoon ngay xool ci bis bi ñaata waxtu la lay jëlal ndax liggéey képp wala lu am njëriñ wala danga koy yor rekk di ci bànneexu fu ne ban waxtu ngay xool sa téléphone soo yeewoo ci suba si ak kañ lañu koy mujjee xool ci guddi gi ban yëg-yëg lañuy yëg balaa ñuy jëfandikoo téléphone bi wala benn application buñ koy jëfandikoo ak buñ ko jëfandikoo ba noppi lan lañuy yëg ci misaal sonn jaaxle kontaan naqar cawarte ak ñoom seen am ci gis-gis bu leer dina tax ñu mën a xam fu lorange bi yegg fii jublu gi du mooy ñu àtte ni ñuy doxalee tey li am solo mooy nga xool bu baax li xew ba noppi nga ràññale ko jéego ñaareel bi mooy dindi tàmm yi mën nga jàll ci wàññi waxtu bi ci téléphone bi te tàmbalee ut yeneen yitte yu ëpp solo téléphone bi nee na jëf ci li la wër mooy anam bi ëpp solo ngir soppi sa doxalin tàmbalil ci nga dindi notification application yi nga xam ne ay réseaux sociaux la wala doo ko soxla bis bu nekk fokk tamit nga saytu application yi bu nekk nga xool ndax am na njëriñ ndax li muy jël ci sa waxtu day bari su amul njëriñ te bëggoo ko dindi nga làq ko ci dossier ngir mu bañ a nekk say bët saa su nekk li am solo mooy téléphone bi di wéy di am njëriñ ci ñun boole si ñu wàññi risku di jëfandikoo ay application yuy yàq suñu jotu liggéey bu ñuy tëdd ak téléphone suñu lal li gën a wóor mooy suñu téléphone dafa war a nekk fuñ ko dul gis ci armoire wala ci tiroir te it dafa am solo loolu ñu jàpp ay bërëb ci kër gi yoo xamante ni duñ fa yor téléphone lu ci mel ni néeg bi lu ci mel ni booy lekk lu ci mel ni douche bi
ngir nga mën a féex wéet ak sa xel di mën a xalaat. lii nag ngir mu mën a dox li jiitu faw ñu seet yan yeneen mbir lañu bëgg gën a def, lu ci mel ni jàng ay téere, tàggat yaram, génn dem doxantu ak yu ni mel. ndax bu dul loolu sa jot su bëree moom téléphone bi day doon sa wéttal. jéego ñetteel bi nag mooy moomaat sa xel ak sa xalaat. jëfandikoo sunu téléphone yi saa yu nekk dafay yàq lu bari sunu xel ci lu nu yëgul. ndax jafe na nga wax ak nit léegi mu am teewlu gu mat wala am ak déglu. di nga seetlu ni tamit nit ñi amuñu ak dal, dañuy yàkkamti loolu. ngir ñu wér nag faw ñu nangu bàyyi téléphone bi. kenn wéetatul, ndax ku wéet yaa ngi ak sa téléphone, waaye dangay soxla di am tuuti waxtu dal boo xam ne dangay mën a toog di noyyi bu baax, jaxasoowaat ak nit ñi. nit day jël bus wër dëkk bi yépp te du xam liy xew ndax sëgg ci téléphone bi yoon bi yépp. faw ñu tàggatuwaat ci teewlu ak bàyyi xel li ñu wër. bindkat bi day dénkaane sax nga def bis boo xam ne doo laal sa téléphone suba ba ngoon. benn bis nga xool li ngay yëg. lu jafe la, waaye jéem ko. ñépp ñi ko jéem am nañ ci yëg-yëg boo xam ne dañuy fexe sax ayu bés bu nekk wala weer bu nekk ñu amal ci bés boo xam ne duñu jël seen téléphone. nee na bu la neexee nga bàyyi dénkaane yi yépp nga jéem bii rekk. jàppal bis ci semaine bi nga def ko. boo bëggee mu gën a am solo sax mën nga ci ànd ak sa waa kër ñépp denc seen téléphone bis boobu. ku ko def bindal ma ci commentaire yi sa gis-gis. jéego ñeenteel bi nag mooy nga tabaxaat sa diggante ak téléphone. soo toppee lii yépp nag ba agsi fii mooy ne léegi amaat nga yar ci sa diggante ak téléphone. léegi yaa ngi dellu ci jëfandiku sa téléphone ci anam wu gën a woyof. léegi nag jot na nga tënk li nga bëgg sa diggante ak moom. ci ban anam nga bëgg ànd ak moom. ñaata waxtu ngay jox réseaux sociaux yi. duma lekk di téye téléphone, su may tëddi damay denc sama téléphone, ak lum ci mënti doon rekk. fexe ba saa yoo jëlee sa téléphone rekk xam nga li waral nga jël ko. doo ko jël rekk te bàyyiwoo xel ci lan moo tax ma jël ko. du ñàkk nag jamono mën na dox nga delluwaat fa nga nekkoon, waaye kon su boobaa nga delluwaat jaaraat fi nga jaaroon rekk. bul xàddi. kon moo ngi noonu, léegi xam nga pexe yi Catherine Price digle ci téereem nu ñuy bàyyee sa téléphone ngir mën a jëfandikoo xarala yu yees yi, ak nga yëgaat sa bopp ci mu bañ a gàllankoor sa àdduna ak bépp mébét boo am. mbokk may fàttali rekk, lépp loo jàng njëriñ li mooy nga jëfe ko. bu dee vidéo bi neex na la te bëgg nga yeneen yu ni mel, bësal j'aime te abonné ci chaîne bi.